maa ngi nuyu ñu nekk si salle bi ñëpp di nekk sa tur ak sa seen tur di nuyu sama ménagère Matar Ndiaye di nuyu Abdoulaye Ahmad di nuyu sama booy maa ngi leen di nekk suuf ñun ñëpp waaw Sey Jàmm ah une heure bi suuf léegi bu ma bëri ni mu daal bëri na li mu doon def ba nga bàyyiwulee comme bàyyiwul mat une minute loolu la ma la wax rafetal la ko uddee voilà li mu doon def ba nga bàyyiwulee comme bàyyi du mat une minute loolu la ma la wax non ba li nga doon def waxal li nga doon def bul wax li nga doon def li nga doon def li nga doon en tout cas li mu doon def ba nga bàyyiwulee comme bàyyi du mat une minute waxal li nga doon def waxal li nga mën def mais géew ba du ay wax de géew ba moom ay jëf la. waaw la loolu tax ma ne ko bu fekkee li nga doon def boo ko bàyyiwul duñ bëri une minute fii waxuñu fi indi mais géew ba laa ko wax. li nga doon def koy bàyyi wala doo ko bàyyi. kon ñu musuma kon kay mu jël li ñu ma jotoon a jox ma delloo ko maga booy bi waaw. bu di ma ndaw bi te maa def ma doon loolu la booy laa nii si ay si signature rek ci mbedd ci mais ci biir géew duma booy kenn loolu laa bëgg nga xam ko si biir géew duma booy kenn man duma sa booy de booy sa booy laa nii rek biñ la dëppee mi mais si biir géew bi duma sa booy tax na maa la mat yaa gën a feesal loolu mais loolu xam nga booy loolu nga la ñëpp ko xam dama ne déglu ma maa la wax ma la dégloo déglu ma ko sëy ba caméra yi tàkk gars yi toog nii réew bi war a ñëw nga patti patti nii rek la yow moom soleil la am fa place waxal ci combat laa la wax dama ne la li nga doon def boo ko bàyyiwul duñ bëri une minute loolu laa la wax dama ne la yow bu ne xam nga ne yaa ma mag loolu indiwuñu fi sax mais dama ne la man duma booy kenn si biir géew loolu am naa si droit wax li ma doon def te man duma booy kenn mais li nga doon def mooy arbitre sifflé nga dëggal sa bopp bëre xeex boo ko defee ñu jugee ko parce que man damay bëre damay xeex kalaat monsieur Xeer kal monsieur Bire non loolu ñi nga bëreel ñëpp da nga xeex ak ñoom bëre ak ñoom ñii ñu daan la ñii nga daan leen waaw baax na waaw baax na maa ngi lay xaar te loo indi fekk ma si te suma xaar si nga indi daal war ma xaar man nga xaar wala say wax man waxuma la nga xaar ma waxuma la nga déglu ma dama ne la maa ngi lay xaar wala mënoo ci dara ma xaar maa ngi lay xaar si géew bi arbitre bi sifflé may nga daana ma bàyyiwul li ma def daal dama ma daal waaw loolu laa la wax ba tey loolu def si làmb ji la bokk kay ba ma xaar ay nu daje rek yàlla baax na yow li nga doon def rek bu ci bàyyi dara damay ñu wëtteen mu sàppali wala bëggoo lool ma bëgguma la ñu wëtteen ñu sàppali ñu suñu kanam yi comme ça bu kenn daggee rek nga jël si wëtteen yi amul sax dem nii ñu xool si stade bi ka am parfum may nga tuur rek yow c'est que loolu yow mënoo xeex yow man jàpp la rek daan la laa seeg ak yow wala nga yooru ma def la li ma la war a def ah yoru kan la. non déggoo Lamine kii li ma ko moom xam na ko man xam naa ko ñi seetaan xam nañ ko li nga doon def boo ko bàyyiwul duñ bëre une minute loolu laa wax bàyyi barki Seydina Mohamed amul dara la ma doon ne di nga bàyyi pour aw bi kon kay Lamine combat bi jàppal ne mooy combat bi gën a gaaw ci combat yi ci journée bi. jàmbaar ah léeg-léeg mën di wax de laa man kenn waxuma dara man si li ma nekk mooy alxuraan karim léeg-léeg mën di wax alxuraan mën di seetaan kan moo may wax dara léegi kan moo may wax dara bëri na ma ñaari combat 14 combat bàyyi na ma yëpp premier combat mooy contrôle booy war a def deuxième combat xaw naa doon loolu moom yow la engagé man 9 combat laa bëri bi mooy sama 10e combat dama ne la kan moom wax dara loolu laa laaj da nga ne li nga wax rek benn waxal dara si man waaw kan moom mooy wax dara xoolal gëmal sa bopp bën ma lijjanti gëm sama bopp moo tax bi classe bi changé ñu bëri génne man ma dëggal sama bopp te damay bëre damay xeex lu leer laa lay wax man gëm sama bopp kenn du ma ko wax ñu bëri nañ ne woon génnal mais dama ne la gëm sama bopp moo bàyyi fii te gëm sama bopp moo ma yóbbu final gëm sama bopp moo may jëlloo final bi lu leer laa lay wax jërëjëf. say wooteel. loolu agaguñ si barke yàlla doo génn waaw mais yow xam nga doo yàlla yow assir yow waxal si suñu combat man ak yow rek barke yàlla la mën a waatal doo génn waaye man waatuma damay ñaan te man ak si li mu war a nekk bal daaw daa toog wala dama ne la yow laaj ndax bal daaw daa toog wala doo toog loolu nekkul yow laa yow nekkul yaa ma war laaj loolu nekkul yow laaj tontu loolu dama ne la yow su ma naayee da ngay toog wala doo toog non non yow rëbb sa doo ko am fi man rëbb yow boo xeexee ma duma la boo bëree ma daan la aja say wooteel. yaa gën a yomb a bëreel chaque jour ma wax la ko yaa gën a yomb a bëreel yow gaaroo gaar dama ne la buñ xeexee ma duma la buñ bëree ma daan la gaaroo gaar dina ma wàcce suuf ma barki Seydina Muhammad bu wàccee suuf nga waxaat man wax non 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 duma la buñ bëree ma daan la
signature la rek signature la. signature la noonu la. da ngeen toog fii booy di jëw mag bi di leen dépassé. non amul si. fii bu ñu ko defee signé comme ça amul dara la amul dara. sëñ Diamba bu wàccee fii léegi nga wax ñox man gis la ba nga tuum. dama ne la en tout cas daal yow yaay wax yooyu mais dama ne la réewoon te réewoo sax. bu ñu xeexee ba duma la bu ñu bëree ma daan la loolu foofu laa wax ak yow. dama ne la bu ñu xeexee ba duma la bu ñu bëree ma daan la. mais Galo kaay woote woote sëy woote kaay woote li ma àndal ci suuf maa ngi leen di nuyu su mel ni El Hadj Gueye Teranga sama frère Jibi Zoal. renfort yaa ngi def seddaay bi ñu ngi foofu di ma xaar di nuyu sama open presse le 19 la incha allah Thiawlène maa ngi ci woo presse bi yëpp sama sponsor mooy sama ñi nga xam ne ñoom laa ko tuddee mooy waa Thiawlène diaspora ñu ñëw jàpp si bu baax a baax sama nijaay tonton ma Ndiaye Mbengue aw ma fayam l'international El Hadj Malick Tall maa ngi si woo waa Thiawlène yëpp di si nuyu bu baax Aziz borom Sekayra restaurant Sekayra maa ngi koy nuyu xam nga moom gis naa ni may jàppale bu baax a baax di ci woo sama papa le roi des arènes Modou Lo moom jarul woo sax moom comme d'habitude di sant bu baax sama coach yi coach Sall ak coach yi may entraîné géej yëpp di sant bu baax Mame Père Ba aussi moom da siy jàpp bu baax a baax di ci woo PDG Mansour Ba maa ngi ko ciy woo Papa Gueye Xeer assurance Gora Baxal di ci woo Ousmane si Jesner sama frère bu naa ma du jafe maa tax combat bi moo tax mu dagg bi jóge Espagne ñëw seetaan si ma kon kii baruñ ciblé suñu xeexee ma duma ko bu ñu bëree ma daan ko loolu ma ci réglé bu naa ma maa koy sant bu baax di ko gërëm di woo sama mafia Brésil bi yëpp Fallou ak Maguette maa ngi woo président Babacar Mbaye Ndiaye Amdi Diouf Daouda Mbow maa ngi koy woo Ndiol mi Youssou Ndoye waa bari gi yëpp maa ngi leen ci woo di woo Sakal Bigui Ndoye Berger Akhoulaye Cheikh Kayra sama xarit Alima maa ngi lay sant bu baax ak Aziz aussi Modou Baye Fall borom moo production tonton Massogi Gueye Teranga Idali Modou Gueye Laye Ndiaye bu Quench Ibrahima Mbaye Faye xam nga Sadio Mané Diagne Olding di ci woo bu baax a baax Papi Talor mu ñëw jàpp si mobilisation bi waaw Fallou Sey Jàmbaar sant bu baax a baax laay téléphone moo bu Sey Jàmbaar dans fils de Mengen le number one des tiktokers maa ngi lay sant président Babacar Ndiaye TFC di ko teg ci loxo Nduwaan nga ñëw jàpp si bu baax a baax sama père Dolfo Baye Pël Assane Fall Global Textile Tepa Babay iPhone di sant ñëpp di gërëm ñëpp waa Thiawlène aw ma seen fay Sega Ndoye nag nee na dina ma seet si maa ngi koy xaar mu jàpp ci combat bi di jox waa parcelle 1 ba 26 di sant sama gars yi may àndal yëpp ñoom ger di bëggee waa Thiawlène ñëpp Garo boo xeexee mu duma na boo bëree man daan la aywa gaar li nga doon def boo ko bàyyi duñu bëri une minute incha allah Linjo global business Ndiol bi bëgg naa nga ñëw si combat bi nag Youssou Ndoye baa gu mu woote pare waaw Linjo global business maa ngi laa woo Ngeen Diop monsieur le maire maa ngi laa woo Souleymane Sow maa ngi laa woo Papa Ndiaye Dène maa ngi laa woo Papis président Seydou Lo maa ngi laa woo président Baye Faye Baye Wali Bambilor Abdou Diouf G1 Sam Gueye Gorom 2 awa teen gépp Modou Khoule Ousseynou Khoule yëpp maa leen di woo Galas Bambilor Badou Gueye G1 ñooñu kese dëkk yi ma wër Wemba Ndey Kër Simbi ba Nova Kër Marème Mbengue Déni Géej Sud Kañak ma dem këri kaw